fii kay lañ ne woon fii lañ leen di xaar mais noonu sonn noonu yàkkamte de fii lañ waxoon ne fi la ñu dajee. Mbad Diop. waaw naa def. naa ko def waay. pël la naa def. waaw Diop yooyu noonu mu nuyu gàtt na di lu kew. damaa yàkkamte man pël damaa yàkkamte de. jéeg ji laay xaar. maa moo kew. maa ne kam nga la laal yëgal bàyyil jéeg ji laa la wax. boo bàyyil jéeg ji dinaa la dóor ba ngi bëgg a dee. maa la moon ëpp lu doole nag. lan moo kew bay ba ngay kaar jéeg ji. jéeg bi sëy ci kër barki démb moog doomam. ne ca néeg ba dee ba am ñaari fante waa kër ga yëguñu. nga ni. moo tax nag jéeg ji nag dañoo fas yéene dajee fii ànd def wenn say rek dem na xaruli xew. jaaduwut kaay. léegi sëy daa métti de. métti na kaay. jigéen ñi ni ñuy sëy léegi daa métti. jéeg ji nag ñoo fas yéene ñëw fii ñu ànd ñun ñëpp dem. loolu de mu Diop man dama ci ànd de parce que am na ñoo xam ne ñi ngi muuñ seen néeg sëy dañu muñ te buñ woowee seen mbokk yi sax. waaw ñu leen toogal muñ ba kañ. léegi li xew man kay li ma leen wax leer na nee naa leen goro bu ndaw bu ci goro bu mag di fontoo ñuus ko ba tëdd ci kawam. bon yu bëgg a dee kay. moo da ngay dóor ba yu bëgg a dee. dóor ko ba mu bëgg a dee te dégg naa daa woo seen waa kër ba sonn naan leen maa ngi dee sëy bi neexut metti na maa ngi dee ñoom dégg naa seen waa kër ñu ko négligé loolu jaaduwul de yenn saa yi marché xëy rek gii rek nga gis ci jéeg boo xamante ne da lay leer na ba muy dugg fukki dërëm la yoroon. waaye da ciy dolli weneen fukk muy ñaar fukk. toog ba mu baax rek. dañuy sonn te li ñuy sonn duñ ci gis dara. ñoom kay lu leen dal rek muñ moo leen ko teg. seen kër bàyyi dàq kër yi ñu sëy ku ci bëgg a dee demal ñibbi. te kat loo ci xamul sax sëy mën di ñàkk jigéen ñi dañuy sëy ngir yàlla. keese. te dañoo baax nag lépp lu leen nakari rek muñ moo leen ko teg. ku ci bëgg a dee ba bëgg a ñibbi. man xam naa maa ngi àgg daral ba après lu ci am rek nga wax ma. waaw baax na. waaw comme que da nga carte fi tey moom li nga def nii baax na. baax na tey li nga def nii baax na de. la man jéggi laa fi nekkal de. waaw Diop. waaw naa def wula. yow da ngay tàmbaambalu rek yow léegi nga dof. yaa ma dàq tàmbaambalu xanaa seen nag daa réer. sami nag réeru de dama jóge fii këram Tafa Ndiaye jëm côté Palais. léegi sax yow fan nga jóge yow. fii laa jóge Mbàkke gii laa jóge jaar corniche ak place Cheikh Diang bi daal di ñëw. foofu kas nga jaar mbaa jaaroo ci jéeg. jéeg ja. waaye waxal ngay kuleeku ni. jaar naa fa waaye taxuñu mën a jóg ndax dama leen romb ñuy séddale gu xaw ma ñu ne ma waaye Diop kaa jaar ci ñun ñoom ñëpp waxandoo ko ma jaar fa. yow xam naa comme kan ngay bàyyi jéeg ji rek. waaye boo moytuwul. jéegu jàmbur dina la dóor ba ray la. waaye xam naa man boo laal sama jabar dama lay coot jaar. yow kay sa jabar man rek lay toog. naa ni Fatou. la ilaha illallah pël bi bu yoroon jaay si tey jii jéeg ji dañ mën a mu de man est-ce que dama bàyyi jéegi pël yi mën naa bàyyi jéeg jëpp sax ndax lii sama dee xaj na ci. Diop waaw est-ce que jàng nga. am naa bac plus. li ma lay laaj nii. boo ko trouvé ma may la fukki junni. lan la. 1 plus 1 égale. 1 plus 1 égale. 1 plus 1 égale xanaa anglais la. déedéet français la. plus 1 égale. waaw. benn boo si doolee beneen ñaata la. ñaar. kon 1 plus 1 égale. ah waaw kay sa égal jooj nag moom a rey. ci Diop. égal jéem a rey. du dem quoi.